mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kuréelu xidmatul xadim ginnaaw bi mu jotee ndigal ci cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides ci defar ak yeesal jullikaayu Serigne Touba yi mi ngi yëgal ne dinañu tàmbalee liggéey bi ci dëkkub Xelkom Jaxate di leen wax ne foofu la ñuy tàmbalee liggéey bi mu ànd ak tegu xeeru jullikaayu Serigne bi ci Xelkom Jaxate loolu nag dinañ ko def ci teewaayu Serigne Mourtada Jaxate mi xalifab Xelkom Jaxate ñu siy woo mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ci bés bu am solo boobu ci bés bu matale boobu di tombeek àllarba le 4 décembre 2024 ca Xelkom Jaxate bés baa ngi noonu di tegub xeer waaye tamit di lancement de projet kuréelu xidmatul xadim képp koo xam ne bëgg nga ci am information yu leer mën nga ñu woo ci numéro yi 77 634 01 76 wala 76 679 73 67 wala 77 788 85 23 waa kuréelu